mbokk mi jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan ak Royal King Honey da koy saafara daar bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy moo xam da ngaa foowee sa bopp wala sax mu dab la stress tax lal bi doo ca yàgg jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar da ngay yàgg muy gën a neex bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax amul benn effet secondaire jokkool ak ñoom ci numéro yii 78 922 00 00 foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu wan la nan la ak naka la kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru Royal King Honey mooy buuru garab yi. jërëjëf mbokk yi yaakaar naa ne ñu ngi fi nga xam ne moom moo di kër Balla Gaye 2 waaye nag buur géwél doyen. daa xew waaw daa xew. doyen moom la ñu toogal doyen ñoo ngi lay nuyu di la siyaar. ma noppi ok. waaw jërëjëf sama gaay yi. ñoo ngi leen di siyaar daa mel ndéegu ngeen. waaw ndéegu nañ ba suur. fekk naa leen lekk ngeen laax. ne leen waaw. lekk ngeen ay cromañoo yu kenn xamul. waaw waaye lépp sant la rek dañuy sant yàlla di julli ci alayhi salaatu wasalaam. di feddali sunu njëbbal ak sunu yaakaar ci cheikhul xayri. Mawlaana Cheikh Ibrahim Mbakke ibnu Serigne Mbakke Madina. di ko ñaanal sama borom defal ko ridan barakatan wa rahmatan fi barakat cheikhul xadim. magam ju baax ji nga xam ne tey moo toog jotaay borom Madina ñu di ko ñaanal ci yéen bu diis bi nga xam ne kurul borom attinu ko. di ñaan yàlla na ko yàlla taawle. may ñaanal rek taalibe Seydil Boubacar Siba sama waajur wu jigéen sax may si ngoone Njaay Bira Fall si nga njëre fa mu tëdd yàlla na ko fa yërmande suñu borom fekk moom ak kum fa fekk ak ko fekk di ñaanal suñu baay ak suñu tante di ziar madame yi waaw di ziar doom yi waaw di ziar après madame yi la liiru wax loolay lan après madame mais après madame rek la madame yaa ngi lay donc il faut faire après madame yi mën nga ko jëlee lu ne votre interprétation booy yow da ngay noot wala nga génn ndey si téléphone buur magam yow da nga mënoon attaqué mais dinaa fay fii loolu dinañ ci ñëw acca tey ñu fekk la kër Balla Gaye 2 muy tudd doomam ko xam buur muy yëngu ci làmb sa diggante ak Balla Gaye 2 yaakaar naa ne kenn du ko laaj sa diggante ak Balla waa Simba man ak moom relation bi ñam mooy relation murit ak mbokkum taalibeem parce que man mënuma am des relations yoo xamante ne que dafay basé wu ci jigéen wala ci xaalis wala man ku ma bokkal Sëñ Tuubaa rek bëgg naa la te moom dañu mës a toog di waxtaan Sëñ Tuubaa ba ku nekk jooy kott moromam ma xam ni kii li ma yëg lay yëg néew na ñu dégg téléphone waxi làmb barke Cheikh Mouhamadul Moustapha bu ñu waxee toujours ci sëriñ bi li ma te loolu yàgg na nag ça fait bu ma juumul ëpp na 12 ans donc on a une relation bu saine këram gii defe naa ne bi mooy 3e fois ma ñëw fi yàlla seere na ko donc kon bari ma fi ay tànk waaye daal jàpp gi ma ko jàpp mooy bëgg gi mu bëgg Seexul Xadiim te dañuy faral bu amee bis da nga koy tàkkale ba ñu bari dañ naan neexoo ko da nga ko bañ ñu bari boo déggee loolu waaw xam nga Balla Gaye 2 dama wax ci benn ay sorties yu bari mooy Balla Gaye 2 ne mérite pas de disparaître parce que Balla Gaye dafa bokk ci piliers yi téye làmbu Sénégal Balla Gaye 2 bokk na sur les lutteurs les plus vendus Balla Gaye 2 bokk na sur les lutteurs yi ëpp li ñuy jaay kon warul disparaître subitement te suñ ko encouragé woon ci yoon bi mu jëm Balla Gaye 2 du defar retour yaa man yaa kii déedéet biñ ko xoolee gis ni que ça ne va pas dañ ko ni ça ne va pas boole ko mokke ko nag ndax xam nañ ni lakkat la borom jom la liiru jaan mi xaw na fee xëm waaw yaa ngi attaqué lu ne yàq na ma ko mais Balla Gaye 2 heureusement jël na message bi positivement il a tantôt compris dem liggéey diggante Balla Gaye Tapha Tine 90% des Sénégalais croient que Tapha Tine da koy lekk waaw man bokk moon ci ñu gëm ndax lan non parce que nga doon wax ak moom yëpp gëmoo woon li nga doon wax waaw non xam nga Balla Gaye 2 est incalculable te perte doon combat bi catastrophe lay doon ci moom te amoon na benn longueur d'avance ci Tapha Tine mooy mës na ko daan donc saa buñ signature ba génn dama naan bu Tapha Tine changé wul mentalité bii mu yor su ko yóbboo làmb dañu daan ko n'est-ce pas Thierry wax naa ko ñaata yoon s'il ne change pas sa mentalité
te Balla Gaye bii ma gis barki dem muy Balla Ndiaye. neewoon naa ko bi ngay bëleeg Tapha Tine da ngaa reewoon. waaye léegi guddi yi ñu toll tembe da ngaa xamadi. waaw Balla Gaye si mbaa. jaral sa xel mi newu fi wàccal si téléphone bi. yi ngay xalaat lépp xam naa ko. dafa réewoon bi mu dajeg Tapha Tine mais léegi daa xamadi. mais xoolal li Balla Ndiaye ma kat léegi dafa gën a am doole. dafa xamadi. lu muy waaj. lan lay pare. lu mu bëgg. kan lay sóor. du ñu ay xale. mais lan la te ba pare toogaay bi yàgg dina jël combat lan la buur lan la luy xeeñ lan la. nag xam nga makan xanaa déggoo li ma wax. liy xeeñ. Simba lu muy xaar. bu ko neexoon dem France vacances yi. waaw. mbaa mu dem New York. waaw. waaye jàkk ji ci Parcelles bëgg na fi duggaat mbaa jàkk jee ci jàmm gën. jërëjëf sax léegi yokk naa sa garaat tuddee naa la abu dollar. jeex na sama papa la yow. xam nga dama ni woon benn ultime confrontation. Balla Gaye de mais buur gëm nga combat Modou Lo ak Balla Gaye mu taxaw gëm nga ko. man ci làmb je ne dis jamais ay milliards ba ay millions lu mën a am. ay millions. makan 2 millions bu fanaanoo seen kër jàmm du fa am. waaw da nga yàkkamti fajar gi xar ba nga xam foo jëm. te wóor na leen diggante yaa oustaz ak Simba. gàtt 300 millions dina fanaan Parcelles. 300 millions kër gu mu fanaan jàmm du fa am. gis nga bu ñu naxantee. 150 millions nga yóbbu. c'est pas que waaye Modou Lo est un sportif de haut niveau. Modou Lo dafay vivre à travers son art mooy làmba. Balla Gaye di dund à travers son art muy làmba. duñu ay ennemis ay dawkatu dépasse lañu. pourquoi nga bëgg a privé Balla Gaye taxaw fee ne empereur Modou Lo nekk roi des arènes ngal leen bu leen bëri. ndax lan yaa ko fi waxoon. waaye ay waay booy déggoo man la 300 millions kër gu mu fanaan jàmm du fa am xalil. maanaam et puis dudul benn logique bu am dalil. tey Modou Lo. keroog ba muy aji màkk laa ko ne kuy aji màkk doo amee bor ceer. te Modou aj na tawaaf na. umra na. daw na diggante Safa ak Marwa dem Musdalifa. dem Baqiya. ba noppi amee bor. ajam nangoo gul. man mooy bor bi. Balla Gaye dégg ay pour luy naaw a neex a sànni. jërëjëf Abou. Abou dañuy xuus jëm ci le 24. non mais avant ngay def. pour noo dégg gars yi ni Modou Lo nitu kaddu la. benn kaddu la bu ko waxee du ko. mais Modou Lo n'a jamais dit que Modou Lo n'a jamais prononcé le mot dootuma bëreeti ak Balla Gaye. mais non Modou Lo dafa ni comme que soo bëree pare na ci yow. li ma dégg man moo ko dégg te ma nekkoon. dafa ni dañu sonn ci revanche. terme boobu la expliqué. damay gis ni que may xale yi chance mooy li gën. dañu sonn ci revanche yi mais revanche bi exceptionnel la. Modou Lo su bëree ba bàyyi Modou Lo a plus besoin de bëre ak Balla Gaye 2. man maa la wax lay mën bu barke alxuraanu karim Modou Lo bu bëree ba bàyyi daanu Balla Gaye 2 bu dee du tal. amee si. ñaari façon yi mu bëreek moom la ak contexte ba ak ca na ma ko daane. avec la manière. Modou Lo a été humilié par Balla Gaye 2. c'est le vrai sens du terme. ñu baal ma des fois dañ naan buur dafay kii mais li ma wax mooy li am. ci histoire lamb façon bi ko Balla Gaye daane mbër daane ku mbër. pour dire vrai. maintenant sportif la. Balla Gaye 2 ne s'attend pas Balla Gaye 2 au contraire. si toutefois Siteu devient le nouveau roi des arènes. mais ñu jëm ci le 24. mais ma Balla Gaye 2 dootul soxla Modou Lo. bu ko Siteu daanee pare na ci. waaye bul fàtte di makan Siteu moo ko ne woon xaar ma arrêté Caaka Njaay. maa ngi dem. xaar ma arrêté Caaka Njaay. waaw est-ce que Siteu sera le nouveau roi des arènes. le 24 lay leer. gëm nga ko. loolu daal le 24 lay leer gëm naa ko kay waaye le 24 lay leer mbaasi kitaab bi sulli gëm nga ko yow. gëm naa ko kay. noo ko gëmee. maanaam li mu rayante ci carrière am ba yegg si fii ba bëreeg titre roi des arènes moo tax ma gëm ne war naa mën a doon roi des arènes. yan argument face à Modou Lo. face à Modou Lo bari na. comme Modou Lo mës a bëreeg taay bu mel ni Siteu ci làmb. fooy bàyyi ku mel ni Balla Gaye 2 ku mel ni Gris Bordeaux. mais ba tey moom su daal leen sut ci taxawaay. quel est là est-ce que loolu c'est des arguments suffisants. te Siteu mbërum tànk la. face à un Modou Lo dama ni ba muy dégg xarañ. waaw daa mbapat de maa ngi koy wax sànq. ba muy dégg xarañ la xeere woon kenn mënul ci moom dara. waaw mbapat na rek. jamono di dox mu aj Màkka ñëw dégg yaa oustaz.
gën a xeere Siteu bëgg na def benn exploit boo xam ne lamb dootu ko fàtte. waaw loolu de dëgg la moom. te loolu mooy li am te mooy chose aussi normale. Siteu veut devenir un roi des arènes mais Siteu ne veut pas battre Modou Lô. ndax lan buur. bëgg na jël couronne bi yóbbul ko jàmm gën. mais bëggul daan Modou Lô. ndax lan. Makan. keroog yaa ngi woon te signature de contrat boobu. Makan. ci xaalisu làmb lañu la ngénte. waaw. Makan. ci xaalisu làmb lañu la daan dundalee. waaw. gis nga Modou Lô. waaw. gis nga Siteu. qui est le plus près. delloo naa la question bi. Modou Lô est le plus près. wa ma shahidna illa bima alimna. lan mooy expliquer loolu. nga yaakaar ne diggante le 24. Siteu mënu fi changé un mois nangam 4 jours pour nga jur fi doom sax mu ba pare xàmmee. buur ba maanaam yow li ngay sañ a wax maanaam da nga ko wax Ama Baldé Modou Lô coow li na kor. waa xam nga du sañ a wax. mooy je veux tout simplement dire la vérité gis nga làmb. Makan suba génnal waxee ci nu mu la neexee war na. si c'était en football dañ koy toléré. mais pourquoi pas ñun làmb ñu bëgg a nekk ay sauvage. ba ku wax ci làmb ci façon bi nga gëm ñu génn saaga sa ndey. avec la complicité de certains de nos confrères. est-ce que raison la man yendu naa cybercriminalité ba tey ndax booy yi yendu naa section de recherche ba tey yàggul dara sax ndax booy yi yàggul dara. donc soo mënee jël nit ne ci man nga doon xool ba bëgg li ngay def ne ko xam nga diw mu ne la xaw ma ko nga ne ko diw mu ne la nangam buñ ma saaga yaa ma saaga waaye nag lépp xaj na ci man. mais buur yaa njaboote du buur. aja wuyul Adama Diarra ni ko Makan waxee Ama Baldé dañu gis façon de communication. far loolu am waaw léegi exemple donc Siteu selon international bi nga xam te ne moom nga koy waxee. nga koy waxee. tey bu daanee jàpp ne ñu instant saboté foofu la ko nit ñi yóbbu. waaw selon international bi ngay def. mais au vrai sens du mot est-ce que du source de motivation selon sa communication. ci voilà moom la war a doon ci moom Siteu dafa nekk benn source de motivation sur la personne de Siteu. mais est-ce que source de motivation la ci moom. au fond. Jara kuy dajeeg Modou Lô soo nelawee say bokk du ñelaw. Jara Modou Lô c'est Modou Lô. il est unique dans son genre. dama leen ni gétt gu Ama Baldé mi ëpp sañ-sañ dugg. jëloo fa dara. gétti gu Eumeu Sène mi dàq bëri ci àddina. dugg amu fa dara. gétt gu Boy Niang mi ëpp ay pexe. dugg jëlee fa dara est-ce que tarkindaay mën nañ fa am dara damay laaj. mais nag la question la non damay laaj. question la de question la de. Jara damay laaj. question la de. Jara man damay laaj. da ngay laaj. damay laaj. kon ñu def fa point d'interrogation. Jara ma laajal la. waaw wax nga ko kay. pour dire vrai mais Père Bou. wax dëgg yàlla sama borom moo ma tiim neew ma du am. su amoon suba j'applaudis. su amoon suba damay xam ni Siteu a écrit son nom sur l'histoire de la lutte du Sénégal. Elmo est-ce que Siteu moo dàq bëri Modou Lô. déedéet. moo ko ëpp sañ-sañ. déedéet. moo ko gën a violent. déedéet. moo ko ëpp explosivité. moo ko gën a résistant. moo ko gën a pare mais comment. Modou Lô bu perte combat bi day yàq xaalisam. dans l'avenir. waaw. Modou Lô yii muy bëre yëpp liggéey na scénario bi depuis 2017 2018. wallahi avant moo jël Siteu laa ne carrière am ñii la ci visé Siteu Sa Thiès Oumar Kane Reug Reug. Modou il suit sa logique. ca Boy Niang Ama Baldé ñu ko dafa dressé benn plat. dem liggéey ko. ba pare na gaa ñëw leen. waa léegi xale bi la naan nañ sànnante xeer te ngaar boobu xeer. bala ngaa fore xeer mu toj sa bopp. Makan. su ma nee takbiir. da ngay naan Allahu akbar. Modou Lô diina ju bees tàq la yor.
tabax jàkka ju bees tàq ca parcelle jël père ba def ko naayim waaw ñoom Massir Ba yore keesu jàkka ji ñoom assurance ñooy root satala yi ñoom laay Pythagore ñooy lal basang yi waaye ooy Papis dans tout ça ak lu xew waaw damay laaj Papis waaw damay laaj du psychologiste bataille lan la non gëmuma ko y'a quelque chose lan la xaw ma lan la mais y'a quelque chose xam na lu xew y'a problème yaa problème buur wax dëgg wax dëgg bu ñu nax di ñu bël de ñun wax Papis dëgg ni mu fonkee Modou Lo waaw ak ni mu bëggee lamb waaw y'a quelque chose lu xew nañ ñu ko wax voyage bi bërki démb la yàggul problème dafa am buur di jaay man ay source may ga laa y'a problème makan xool li mbir mi dessiné woo bu dee borom xel la y'a quelque chose lan moo xew mais absence su Papis mun na indi dara ci làmb. Modou Lo est un professionnel waaw bu grand njuga ñëwul woon sax du yàq ci li muy def dara d'accord nga ko booy kii xarañ la woon kii du loo la kële mbër la woon kii athlète la fi làmb toll daf ko dépassé pour aspirer au niveau international yii gars yi defatu ko li gars yi xalaat de tey Siteu gëm na ni mën na daan Modou Lo soo ko laajoon tey su waxee akulaay taal 30 wala 40% yaakaar na ko ci mystique pour daan Modou Lo te mystique gëmul te Siteu te Modou Lo gëmul ni lu dul entraînement ak wow koŋ ak contact na ci suuf seeg joor ji daanul Siteu loolu la gëm d'accord nga ko non combine moom man de xam nga man saytaane la malfaiteur la génnoon naa fi wax lu mel noonu waaye xamul tax ma effacé ko saa yu si mbaa daane Modou Lo est dans l'obligation xam nga man rajo yi may sama ndijaay mais Siteu naa kaa faire très attention tarkindaay maa ñu ngi ci jàmm jara ci jàmm damay laaj ma ne Khalil est-ce que tarkindaay ñoo ngi ci jàmm ñu ngi ci jàmm ñu ngi ci jàmm ñu ngi waajal Max Mbargane mu ngi ci jàmm mu ngi ci jàmm kay est-ce que Pimpé ngi ci jàmm Pimpé ci jàmm ah Pimpé ci jàmm de mu ngi ci jàmm waaw nee na ma buur du dugg jàmm gën ñoom Fobere ñu ngi ci jàmm ñoom ñëpp a ngi ci jàmm Fobere dina daje damaa ñëw di la ruube ñoom Mbaye Wade ñu ngi ci jàmm ñoom ñëpp a ngi ci jàmm alhamdulilah Fobere dina daa daje yow di la ruube Fobere sama xarit la mais Makan sama fils la Makan yéen dafa mel da ngeen ragal buur ngeen koy attaqué mu toog loo xew waaw booy di la attaqué loo ci wax booy Makan abu non non mais tamit ñii samay point la ñu ñi ñoo bokk daayira xamante naa la jël vidéo kañ ma ni xamante nañu xëppal ayca kontaan nañ ci yow jaajëf sama gars Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.